félicitations Modou Lo di courage Ama Baldé lamb la fair play la te yéen ñaar ku nekk ndam nga doon wut mais yàlla Modou Lo la jox ndam lii Ama dara du changé ndax teg nga ko ci fair play après combat bi mais nag combat bi gars yu bëri dañoo yaakaaroon ne du am ndax liñ ko doon fomm dafa bëri torop mais yàlla moment bi la ko tuddee ba gis nga Modou Lo moo jëlaat roi des arènes Ama nag xëy na ndam la bëgg moo tax mu njëkk a cookaas ba lii am ndax lam moom ñaar la ñaar ñuy bëre ku nekk di nga njëkk a dem sa morom pour cookaas ñu xeex Ama nag moo ëpp Modou Lo waaye nag ëpp nit ki taxul nga ëpp ko doole xëy na nag ñi ko doon conseillé ñoo ni ko xeexal mais Modou Lo képp kuy bëreek moom yaakaar naa war ngay calculer ñaar ñoo ko fi daan Balla Gaye ak Bombardier te Balla Gaye da ko ëppoon doole mooy juutal bi ngeen ni kaañoo fans Modou Lo yi Balla da koo jàpp yëkkati wan ko ne ko dama laa ëpp doole juutal ko mu daan ci suuf Bombardier ñëw ni Modou Lo man maa la ëpp doole ndax Modou Lo boo xoolee combat bi mu doon def ak Ama Baldé sa xel dina demaat ci Bombardier ndax Bombardier muyu ko loolu Modou Lo loolu la bëggoon Bombardier naj ko ci suuf jaay ko doole mu daanu Ama nag loolu la doon wan Modou Lo mais Modou Lo dafa naqaree bëreel et puis dafa mën a bëre Modou Lo mooy bëreeg yow di def ay gestes yoo xamante ni yow su say bët baaxul rek da nga naan Modou Lo mi day bëgg a daan alors que booba yow nan la laa toroxal Ama nag bi mu njëkkee cookaas dafa cookaas benn instant ba gis nga muuru sax ak gestes yooyu muy def quoi yëngal bopp bi après mu mooy rek mu wuti Ama di reculer mu bëgg koo mboot Modou bañ loolu fexe ba jekk Ama di ko jox ay coups di ko rokos ba compagnon Ama Baldé wi jóge fële ñëw rek xëcc Modou Lo te loolu tamit benn jàngat rek laa ci mën a am ndax boo ànd ak nit nga gis ko mu nekk si ay tolof waroo seetaan moom nag gis na ni coups yi metti na mu daw rek ñëw xëcc Modou Lo après jéem yi tee ko foofu noonu même buñ ko doon dóor ak yëpp moom sauvé na Ama parce que ñoo ànd te gis na ni coup yi ñu koy dóor dafa metti wax dëgg fa yàlla nag loolu bokkul ci loi làmb waaye nag wane na ni ko doo deewe sama kanam ñoo ànd bu ñuy dee ñu ñooy deewandoo même bu fekkoon ni foofu sax Modou Lo da leen di boole di dóor sax maanaam kenn dina jéem a xool nu muy xëccee Modou Lo nag noonu la waa ji def nag ñëw sauver Ama donte nag nekkul ci ay loi làmb mais il faut mu woon ko ni ko lii duma ko seetaan ak daan yu ñu ko ci mënti teg ndax bu continuer woon it coup yi li muy gën a dugg bu yàggee tamit Ama tôt ou tard day daanu ci suuf gis nga kanam gi sax gis ngeen kanam gi ni mu mel ndax ay coup ponkal coup yu Modou Lo mu la koy dóor fu mu jaar bu àggee donc dina am nu mu def daal mais Ama vrai sportif la ndax après dañoo dem waar ñu ñëw jox Modou Lo ndam li mu lëngu ko wan ko ni sport la après mu jeex te loolu la ñuy ñaan ci Sénégal làmb ju mel nii gëjoon na fi ndax Sénégal la fépp ñëpp génn nañu jubilé comme niñ ko doon defee ndax dañoo waxoon ni làmb dee na mais làmb lu mu dee tey gars yi dundaat nañu làmb rawatina politiciens yi nga xamante ne tey jii nii lépp lañu bëgg a politiquer ndax am na ñoo xam ne ñi ngi ci pouvoir ñi opposition ñi naan mburum opposition ñi naan mburum pouvoir alors que loolu yëpp amu si fair play la bàyyi buur maanaam fo la ku nekk mën ngaa faral mbër mi ngay faral te mbër moomu tamit xëy na àndut ak sa leader mais lépp ci fair play lañ koy def muy sport la mais su fekkee ni ay làmb ngi ñëw wala yenn événement yi ñuy buruxlu naan waaw kii nii àndul ak ñun kee ñee la àndal non nit ku nekk am nga droit far fu la neex si sport nit ku nekk am nga droit far fu la neex si politique mais nañuy moytu affaire politique yi ndax tey jii nii lii seral na xol yu bëri ndax gars yi namoon nañu làmb da ngay gis koo xamante sax si opposition bi la mais Modou Lo la faral daf koy wax mu ni man si opposition bi la waaye man Modou Lo laa àndal ndax fair play la rek sport la nga gis koo xamante ni tey jii nii moom it mu ngi fare fee ca pouvoir bi mais Ama Baldé la faral kon politique bi wax dëgg fa yàlla ni nga ko bëgg a dugalee si yenn mbir yi moom war nañ koy bàyyi encore une fois félicitations Modou Lo di courage Ama Baldé ndax def nga geste bu nice daan nañ la mais félicité nga ko et puis di la wax massa coono yàlla nga am lu gën a kawe ndam li nga xam ni perte nga ko te nag ñàkkoo dara ndax xale bu ndaw nga et puis tamit tôt ou tard couronne bi mun naa ñëwaat ci yow mais nag Modou Lo war naa jëlaat revanche am ak Balla Gaye moom tamit mu fay juutal bi parce que tey moom yéen ñuy doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am